mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di suñu média gannaaw ba ñu ñëwaatee pour defal leen li nga xamante ni moom mooy seen documentaire émission bi nga xamante ni dañ ko jaglalee askan bu Sénégal ndaxte nag ku ci nekk rek dëkk bi nga dëkk bëgg nañu dugg fu gën a ruqe ci bile dëkk daal di fa jël ay image bu ko defee rek ñi def gëstu laaj nitu dëkk bi laaj ki nga xamante ni moom moo jiite dëkk boobee gis-gisam ci gox boobu ba tax na ñi jóge fi nga xamante ni moom moo di Ndakaaru demaloon leen fi nga xamante ni moom moo di Kaolack Nangaan bëri ay quartier lool ñu tàmmu ci benn quartier bu ñuy wax usine gaz ñenn ñi dem ba naan ko Daaru Minam diggante Kaolack ak Ndakaaru ay kilomètres am moo ngi toll ci 192 ba ñu yegsee ci gox bi luñ fi njëkk a seetlu mooy gis ay xale yuy daal di dàqante ñii di football ñii di doo dàqe di def li nga xamante ni loolu mooy poyum xale wante nag ba ñu laajee ñenn ci ay mag gox bi lan moo leen gën a sonal ak tamit lan moo leen gën a neex ak lan moo manqué ci gox bi te ñu war ka faa def luñ ñu xamal rek mooy gox boobee dëkkandoo yi ñëpp ñoo ngi ci jàmm ak salaam wante li leen sonal rek mooy kenn mënul yar jur ci bile kër moo xam muy xar wala béy wala leneen ak leneen lépp lu xeetoog ci wàllum jur lu ñu war a mën a yar ci kër ba ñu defee suñu taxaw seetlu waxtaan bi daa di yàgg lool wante luñ ci nemmeeku lépp mooy lu leen sonal sàccum jur gannaaw ba ñu waxtaanee ñoom ba timis di laataa jot ci la ñu jaar fi nga xamante ni moom mooy kër délégué quartier bi ñu xamal ne ñu nekku fa seen documentaire biñ leen gëstul fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Kaolack ñenn ñi dem ba naan ko Kaolack Nangaan dëkk bii di Ngaan sàccum jur moo leen sonal ndaxte nag nee nañ ñu leen entouré yëpp ñooñee ñu xam jur lañ dëkk boo xamante ne nii màgg na lool population bi di toll presque ci 350 000 habitants ñu fay yeewoo am nañu ndox am nañu courant wante li leen jaaxal loolu dong la bu ko defee nag ñëpp daal di gëstuwaat di xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne nii moo leen sonal ndaxte nit nag munoo dëkk te dëkkook ay jur kon nag dëkk bii di Ngaan Sayax ñenn ñi dem ba naan ko Daaru Minam am na sax ñu koy tuddee goxu usine gaz bu ñu demee nag ba agression bi seetlu wuñ ko fa lu bari ñenn ñi xamal nañu laate amoon na fa wante wàññeeku na bu baax a baax seen tiit ak seen njàqare mooy ñi nga xamante ne ni dañuy daal di dugg seen biir kër yi di jël seen jur yi ak groupe suñu média fas yéene leen a demal ci gox yu bari di leen defal reportage lu jëm ci wàllum gox-goxaat yu nekk fii ci Sénégal ndaxte nag gox boo dem rek di nga fa daal di fekk malheur donte bonheur dina fa am wante dinañ am luñ la jooytu tey nag seen grand reportage ba ñu ñëwee fi nga xamante ni moom moo di Kaolack daal di jéggaani ci gox bi ñuy wax
usine gaz liñ fi fekk neex na lool wante li leen naqari mooy sàccum jur gu metti bu ñuy dundee te nee nañ du mujj fenn bu ñu demee fi nga xamante ni moom mooy si suñu takku der yi dañ leen di wax rek ne fii am na ay plainte yu bari yu fi ñëw lu jëm ci wàllum côté boobu wante côté sàccum jur rek la ñuy wax waaw ndax jotul nguur gi jàppale gox bii di usine gaz teg fa benn poste police ndax jotul nguur gi jàppale gox bii di usine gaz seen kaaraange gën a yokk ba mucc ayib tey nag fiñ leen ñëwaloon mooy usine gaz di leen sant di leen gërëm ku nekkoon ci waxukaay bi di Agibou Diong seen mbokk ku nekkoon ci machine bi gën a yombal mbir bi di Mame Seydi ñoo ngi leen di jox dig daje ba ci seen beneen reportage jërë ngeen jëf